dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Muridiina. alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana huda abada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawali wali. alhamdulillahi haqqil mubin man kawnuhu li yabin ala kitabil mursabin ma jami'a ni'ami. barke borom Touba barke maam Cheikh Ibra Fall lari karim. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaan sëñ Moustapha sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. ñaanal ko sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda di jox wàccuwaay di ñaanal sëñ Moussa Mbacké mi toog suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak sëñ maam Cheikh Fall moom maam Cheikh Ibra Fall Babi Mouridina. chef de village bi ak imam ñi ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool te wéral leen. ñuy nuyu bu baax monsieur Maguette Mbaye monsieur le maire di bu baax ak monsieur le commandant Omar Sumbulu ñu ngi leen di nuyu bu baax ak mboolem waa jotaay bi. xam naa ñu concentré wu teewlu tuuti rek ñu laabireen ci ay kaddu ci Cheikh Ahmadou Bamba sunu waa ji nga xam ni moo ñu tax a daje. ñu laabirante ay kaddu ci daje bu tëdd bii ñu daje nga xam ni waa Majmahun Nurayni di ahlu xasida ñun ñi woote bis bii ngir jaami yàlla yi gën a dolleeku gën a jëriñu képp a tax ñu jox ko yitte woo ko lool. waaye ku fi teew lu am solo moom ba mel nii rek nga mën a jox li ciite waaye joxee sul yitte lu ëpp solo jotaay bu mel nii. jox jotaay bi yendoo jaamu yàlla yendoo tudd yàlla yendoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lu lépp alxuraan ko digle yonent bi santaane ko si Ahmadou Bamba jàngal nu nan lañ koy defee moom Cheikhul Khadim. Sëñ Tuubaa jàngal nu nu nuy defee lii ñu war a def. ñëpp dagg seeni yitte ku fi teew moom teewoo ci lenn lu la ëppal njariñ lii. xam naa ni prix pombiteer bu seer ni mel ci waa Noto jamono jii maanaam dabul lii ci ngëneel lii da koo gën a baax ay junni yoon. lii da koo gën ay junni yoon waaye nit ñi jox nañ ko yitte ju toll noonu. muy daje ngir xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yii dañoo bëgg a laabiire Sëñ Tuubaa xasidaam yi ñu daje woon ci suba ba léegi ni ko fi ko yàlla tegoon ak moom Cheikh Ahmadou Bamba lim ko jaraloon moom Sëñ Tuubaa ak nim ko daan santaane ak lim mu defal te dencal ñu ko ci biir xasida yi moom Sëñ Tuubaa ak ni mu nu ko fonk loon ci ndigalam waaye ci ndigalul yàlla moom Ahmadou Bamba. bind moo xam ne nii ni mu toll ci yàlla suñ borom nee na saa bu sama xalima day jim rek yàlla day bég aras day jaayu kursi yi day jaayu malaaka yi day sabbal digganteem ak yàlla suñ borom bu isa katabtu sa arsul baahi wa sabbaha malaikati baahi isa katabtu sa arsul maliki wa sabbaha bi tasbihi kulla malaki suñ tubaax loolu aras day jaayu kursi di sabbal malaaka yi ñoom ñëpp di sabbal ci mbind mi may bind. dem ba ci Amadou Bamba wax ñu ne doy waar xam nga di sul nattal ñu alxuraan waxi yàlla ndax maam Cheikh Ibra Fall maam yi sëñ maam Cheikh Fall daan wax ni adoom alxuraan de waxi yàlla waaye xasida yi sëñ Bamba yi day wax ak yàlla Cheikh Ibra Fall daan noonu bu firi le noonu suñu borom ni Cheikh Amadou Bamba dafa wax ni law jiitu xabla nuzulil kitab la wujida fihi wasfuru fil kitabi fulanan dani lakkina ma lam yakun zalika badala iftisasi arsin asili li xadami badalan min zalika. Sëñ Tuubaa nee na su ma ñëwoon avant alquran di ngeen gis wasfuru fil kitabi Ahmadou Bamba de nangam Ahmadou Bamba nangam fulanan ay yoon waaye nee na bi loolu amulee moom yàlla def na yëngatu bu aras jaala iftisasi arsin asili li xadami nee na def na saa bu sama xalima commencé daw rek
aras da yëngatu kursi di jaayu ngir mbindum Ahmadou Bamba mii di daw xoolal yàlla suñ borom fi mu teg sëñ Tuubaa ak mbindam mii moom Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba mbindam mii day daana tax góor yàlla bu faatu lu yàgg bàyyi koo bar sax ñëw di ko siyaar si xanaa ibnu malikin doy na ci firnde de bi sëñ Tuubaa taalifee baytu xayru jami alamina ahmadu xaddamahu alal baraya samadu sëñ Mouhamad bin Jom Dagana moo la ko nit ci minaaxul miskiya ci Ahmadou Bamba te noonu mu mel digganteem ak suñ borom moom sëñ Tuubaa ci mbindam yii suñu borom sante ko noonu sëñ Tuubaa nee na man daa doon farata ci man suñu maa toog benn minute te nekkuma di bind ni ki nga xam ni suñu maa toog benn minute man Ahmadou Bamba te nekkuma du wàcce kaamil alquran ñu di ko bindal mu ne yeddi taxuttu wa lisaani yeddu wa laysa yanxuni jihatil xitlu man Ahmadou Bamba araam na ci man lu hoo kitaabi wa alayya xarama tarkul kitaabati wa kulliyati karama moo tax sama lépp teranga la araam na ci man ma toog benn jamono te nekkuma du bind man Ahmadou Bamba ndax li ma daalante ak yàlla suñ borom lu ko alayya daylu xattin xawaarida dama ameel borom bind boo xam ne yàllaa ko gàdd ci sama los wi ni ma faw yow Ahmadou Bamba yaa ko war a wax moo tax daan wax ni xasida yi bu leen sikkiri man Ahmadou Bamba saa yi si la amee waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo amee baatin moom Ahmadou Bamba bala ñoo ñëw ci xasida yi ni mu koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom sëñ Tuubaa moom si Ahmadou Bamba da cee wax ay wax yu rëy moom sëñ Tuubaa te waxam yu rëy yi mu wax ci xasida yi de moom sëriñ bi dafa wax ni wa innahu moom yàlla jaala maa katabtu kama katabtuhu wa maa kasabtu lépp lu ngeen gis ma bind ko ci sama xasida yi ni ma ko binde ak lépp lu ma ni faggu naa ko yàlla may na ma ko na ma ko binde la ko yàlla defee na ma ko faggoo noonu la ma ko yàlla defale man Ahmadou Bamba moo tax suñu la waxee wax ju rëy wax ju kéemaane wax ju doy waar ci xasida yi sëñ Tuubaa yi na nga nay lay sa tawfeex na nga gëm ni na ko sëñ Tuubaa waxee rek noonu la ko yàlla defee ndax ci Minanul Baaqil Qadiim nee na fii ma madasiya wa qabla yawma kitaabati haza laa yasuku fii kawniha kama katabtu illa kaafirun billahi al-ahadi samadi lasi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad sëñ Tuubaa wax na loolu nee na li ma bind ni mu amee ku dul ku weddi yàlla rek doo sikki sakka ci li ma bind ni mu amee man Ahmadou Bamba sëñ Tuubaa li mu bind noonu la amee de moom Ahmadou Bamba Allah Cheikh Ahmadou Bamba wun teewlooy waxam rek ñu xam ni lu mu doon mu Ahmadou Bamba ni mu ko bindee ni la ko ko yàlla defal mu Ahmadou Khadim dama ciy joxe misaal mani damay non laalu moo la bàyyi lañ pare Allah Cheikh Ahmadou Bamba dama ni la boo demee ci téereem bii di Matlabul Fawzayni boo demee ci Matlabul Fawzayni la fa Cheikh Ahmadou Bamba di wax moom Serigne Touba da ngay xool ba mu koy wax booba lu xewoon ak lam fa doon wax tey jii nan la demee moom Cheikh Ahmadou Bamba ba muy taxaw naa yàlla waxfir liman banaw biraa ak rafiya waxfir liman amaruhum bihim jamia ñiy tabax sa jumaa ju kawe ji yëkkati ku ji ma lay tabaxal na nga ma leen jéggalal ñi leen ciy jox ndigal na nga ma leen jéggalal xam nga loolu kañ la ko Sëñ Tuubaa waxoon en 1888 la ko Sëñ Tuubaa waxoon booba 2018 ñëwagul de boobale en 1932 ñëwagul de Sëñ Tuubaa ba waxee loolu ak léegi 130 et quelques années la moom Cheikh Ahmadou Bamba bam naa sama jumaa ji ñi ciy joxe ndigal ak ñi ko yëkkati na nga leen dimbali yow na nga leen jéggal moom Cheikh Ahmadou Bamba ba muy taxaw naa leen bul taxaa lii banal xuduusu man rasadal bihaa yasulu aza wal jahlu wal kabadu jàngukaay boo xam ne nii dina tàggale nit ñi ak réer ak coonab dem di jàngi ji feneen ba mu koy ñaan yàlla 2018 jotagul ba sëñ Muntaxa di ci joxe ndigal 88 la ko sëñ Tuubaa waxoon 130 ans la ko ci Ahmadou Bamba waxoon ni ko yow yàlla defal nga ma lii man Ahmadou Bamba kon loolu dama ni des na ci xamee ni sëñ Tuubaa li mu wax ci xasida yi ni araani ilahi fii xuruufi xuyubuhu rabbul araadi wa sama mufradul alali loolu si Ahmadou Bamba wax nee na yàlla kumpaam yi wan na ma ko man si Ahmadou Bamba
ci sama araf yi la ma yàlla wane kumpaam yi. xam nga sëñ Tuubaa li mu wax ci kumpa daa bëri te alxuraan dafa wax maa indahu mafaatihul xaybi laa yaxlamuhu illaa huwa. moom yàlla moo yor caabi kumpa yi waaye ku dul moom yàlla xamoo caabi ya xamoo caabi kumpa yi. sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee ni yàlla def na sama xalima yi bokk na ci caabi yi nga xam ni mooy tijji kumpa yi yàlla suñ borom yi moom si Ahmadou Bamba ne sama xalima yi bokk na ci. alamta lil xayba hatta sirtu muntabixan anta al alimu allazi alamta yallaahu yaa ma xamal kumpa ya. yàlla dañu man maa ko xam moom kese. sëñ Tuubaa néewul xam naa ko néewul dara dañu yow yàlla yow mi ko xam yaa ma ko xamal man Ahmadou Bamba. te fekk na booba day sëñ Moodu ngir ma gàggantiku suñu borom wax na ci alquran ni alimul xaybi fala yasalu ala xaybihi ahadan ila man ittaba min rusulihi. kumpa yi nga xam ne moom nga ko xam yàlla du ca laaj kenn xalaat ñu dul ñi nga xam ne ñoom la tànn ci ndawam yi. rusulihi ndawam yi ku jàpp ni sa yëpp lallu na al mursaluna ku jàpp ci yonent yi rek ngay layam juum nga. nabiyul mursal moo dul ñëwaat waaye al mursal ku yàlla yónni kooku day ñëwaat. te suñ borom tontu na lee ci alquran. sëñ Tuubaa xam nga lu wax sëñ Muudu wajal bihi fatxal xuyubi xalami man Ahmadou Bamba. yow yàlla na nga def sama xasida yi nan doon caabi yi nga xam ni ñooy ubbi buntu kumpa ya ba nga xam ni ku taxaw sama xasida yi xam kumpa ya yàlla nëbbu xam la fa nekk. sëñ Tuubaa wax loolu. si Ahmadou Bamba kon lim dénk xasidaam yi diis na de li mu wax ni moo nekk ci ngir xam nit xamee ko ci xasidaam yi loolu it diis na lool. te si Ahmadou Bamba day taar bi muy wan yàlla suñ borom moom Ahmadou Bamba taar bi muy wan yàlla moom sëñ Tuubaa ba yàlla taaral ko ba lu mu ko ñaan mu may ko moom Ahmadou Bamba. sëñ Tuubaa taar boobu la dénk suñuy bët ba taar boobu rek la ñuy gis ci moom Ahmadou Bamba. ni ko yàlla dimbalee ci boppam moom la ñu dimbalee ci boppam moom ci Ahmadou Bamba. ndax li jamila na saahiri wa baatini li taahiri yaa maahiyan kabaa'iri bi jaahihi wala ma mi. yow yàlla suñ borom yaa ma taaral ci biir ak biti farma yow yàlla. wa waddani saxiir wal kibaar bi kawnika jamiil wal jabaar. ni nga ma taarale wal ma sa taar bi ma bëgg la yow yàlla ni nga ma taare ba ndaw ñeeg mag ñi ñëpp bëgg ma daw wut si ma man Ahmadou Bamba. waaye bi nday wuti Ahmadou Bamba sëñ Tuubaa moo dimbalil boppam li mu dimbalil la boppam mooy xasidaam yu tedd yi ki koy jàng ak ki koy bind ak ki koy diglu ñoo ci bokk yam képp ak yow mi nga xam ne ubbi nga xasida yi di ko xool di ko sentatal ànd ceeg parce que tu rek péngu ñoo ci yem benn moom si Ahmadou Bamba. ki koy jàng ak ki koy xool diggal si Ahmadou Bamba. wa basir kulliyatuhu sallallahu alayhi wa sallam haysu kutibat aw xuriat aw nusira ilayha loolu sëñ Tuubaa wax. fu nu ko jàngee wala ñu bind ko fa wala ñu xool ko rek na rasulullahi sallallahu alayhi wasallam daal di bég man Ahmadou Bamba ci fa xasida yi. loolu sëñ Tuubaa du ko ku ni wax sëñ Mour Habib Mbacké moom Ahmadou Bamba. sëñ Mour Habib dooy maam Cerno Ibrahima Faati la sëñ Mour Habib. sëñ Mour Habib ku mënoon a bind xasida la sëñ Tuubaa dafa bis mu jox ko juuru xasida bu bëri moom sëñ Mour Habib. ni ko balaa waxtu ci bis ne dugg si nag ma ko sottil te ni nga ma koy sottilee mooy da ngay bind sattar gu ñuul bind sattar gu xong. sëñ Mour Habib di bind ba waxtu bi jot sëñ Tuubaa yi doon beneen Mour Habib na gaaw ci li muy def. sëñ Mour Habib di ba gaawal loxoom sëñ Tuubaa yi ñëwaat leneen ndaw ni ko neel Mour Habib jant baa ngi lang. sëñ Mour Habib téye ndaw la bi mu téye ndaw li ba sëñ Tuubaa yi ñëwaat leneen ndaw sëñ Mour Habib yëkkati jóoru xasida yi def ko ñetti xaaj. bi mu ko joxee ñetti xaaj jox kii lenn ngàbb li ci des di bind kamaas moom sëñ Mour Habib. bi muy bind kamaas di bind kamaas bu ñu si Ahmadou Bamba. bi mu jubee si Ahmadou Bamba ba seeni wat ñeent rek léef yegg mu yegg ci subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna mu jàkkaarloo si Ahmadou Bamba noddukat bi di waaj a noddu sëñ Tuubaa ni ko ndikk ba mu teew. sëñ Mour Habib teew ñu liqaam sëñ Tuubaa kàbbar dal di jiite ngir ñu war a julli. sëñ Tuubaa ni sëñ Malick Ndiaye neel fere yi buñ jullee ba ñëpp bu kenn dem na ñëpp xaar. sëñ Malick Ndiaye wax ko ñu julli ba sëlmal sëñ Tuubaa woo sëñ Mour Habib mu ñëw mu jox ko mbind mi muy xasida yi ko doon sotteel. sëñ Mour Habib mu joxe sëñ Tuubaa mbind mi sëñ Tuubaa ni Mour Habib ndax mbind mi sotti na na ma la ko waxee woon mu ni ko waaw. sëñ Tuubaa yëkkati mbind mi teg ko ci nopp yi. sëñ Tuubaa boo ko Musaa joxub téere ci nopp yi lay diglu araf yi araf woo juum dina ko jàmbat boppam. sëñ Tuubaa diglu ko ba noppi ni ko wenn araf jàmbatoo boppam. Mour Habib sa borom yàlla nee na wàcc nga man wàcc naa moom yàlla moo ci des. ni ko seen borom sa borom yàlla nee na wàcc nga man wàcc naa moom moo ci des. daal ni ko Mour Habib man Ahmadou Bamba day
adduna dara dama fee taxut a jug sama lépp ëllëg la jëm waaye li ma fi dara ji ñàkk tax a jug lu fi xaj rek dinaa leen ko indil ci adduna daal ni ko Mour Habib waaye bu ëllëg yowmal xiyaamee ba nit ak jinne ak malaayika ñëpp teew nee na suñ borom dina indi sama mbind jóor ko muy lu daje di lu bëree mu taxaw ni ana ku wax lii ma ne ko man Ahmadou Bamba maa ko wax de mu ñëw fekk ma fa ma nekk ni ma cas yóbbu ma ci barab boo xam ni ma yow de doo fekkee li may jëflanteeg sama jaam yi yow Ahmadou Bamba nga ni ma loolu ndax sëñ Tuubaa bind lu mel noonu man la ngay bind na ko minal xadimi ilal maxdumi misanun laa yantafi ajruhu kaylun wa misanun jóge na ci man jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yoo xam ne nii mu ne su ko natt ba mu jeex mu ne su ko peese ba mu jeex ngir seenu bëri waaye waxantali ajru bi laa misaanu man junduhoo basarahu misaan yi sëñ Tuubaa nee na yàlla dig na ma yor bu rëy boo xam ne nii bu ëllëgee mooy bégal malaaka ya ak ña fa teew ñëpp man Ahmadou Bamba daal ni ko Mour Habib bu boobaa bu ma nekkee fa ma gënal xanaa penc moo xam ni sëñ Tuubaa nekkatu fa xanaa ku sañoon fa yàlla denc sëñ Tuubaa yàlla denc la fu mel noona waaye ñun ñii teew ngir xasida yi am nañ tawfeex jooju sëñ Tuubaa ni ko Mour Habib su boobaa dinañ dégg kaddu gu ñëwaat daal ni ana ñi nga xam ne ñoo ko daan bind mënuñu ko war a fent waaye ñoo ko daan bind yàlla jël leen yóbbu leen fa ko soob déggat kaddu gu del si di ana ñi nga xam ne nii mënuñu ko war a sos mënuñu ko war a bind waaye ñoo ko daan jàng nit ñi di leen déglu nee na yàlla jël leen yóbbu leen fa ko soob nee na del si waat geneen kaddu ni ana ñi nga xam ni ñoo ñu daan yëkkati jël seen alal mënuñu ko woon a bind mënuñu ko woon a jàng yàlla jël leen yóbbu leen fa leen soob del si waan weneen yoon ni ana ñi nga xam ni bëgg ko jaraloon na leen fu ko yendoo jàng ñu yendu koo diglu bëgg ko jaraloon na leen fu ko yéen fanaanee jàng ñu fanaane koo diglu yàlla jël leen yóbbu leen fa leen soob ni leen yéen du ngeen fekkee lu may jëflanteeg sama jàng yi li ma lay wax nii boo demee ci téere sëñ Alaaji Mbàkke Sajaratu Tuuba sëñ Fallu Mbàkke moo ko ni tëri ci ndokk kanamu sëñ Maxtaar Si sëñ Maxtaar Si moomu nee na dafa toog ak sëñ Fallu Mbàkke sëñ Fallu ni ko xasida yi sëñ Tuuba yi daraja ji am ni mu toll ngëneel yi am ni mu toll na noo xam ne nii bu fekkonte da ngay am daraja yi doo koo mën a jàng kon ku amul daraja yi doomi sëñ Tuuba doo am chance bu mën a jàng xasida yi sëñ Tuuba yi nee na ko xasida yi daraja jooju la amee moom Cheikh Ahmadou Bamba waaye xoola ba tey sëñ Tuubaa ni mu nu dimbilee jotaayu sëñ Mour Habib bii sëñ Saliou Mbacké sëñ Fallou Souhaïbou nee na daa toog sëñ Saliou Mbacké sëñ Saliou ni ko am na bis day ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba waxtu fajar daa yéex a julli si ci jumaa ji bi sëñ Touba julli see daal di wax fere yi ni leen ana ñi fi julli gi andi woon fekk na fa Serigne Sylla Lo fekk na fa sëñ Mout Cissé Serigne Sylla Lo ni ko Mbacké ñi fi julli andi woon de ñëwoon nañu ba dem sëñ Tuubaa ni leen yéen ñii fi des de di ma xaar li leen fi tax a des dara ëpp ko njëriñ sëñ Tuubaa ni leen bi may toll ci diggante ñaari nodd yi fekk na ma ci pays boo xam ni doxum ñeen fukki ati gëléem lay toll Cheikh Ahmadou Bamba ni leen waaye day diggante bi yaxal naa fi loo xam ni ci sama xasida yi ñeen fukki gëléem buñ ko yeboon dina leen diis ba des ñeen fukki gëléem antanuñ ko sëñ Tuubaa wax leen loolu li leen waaye day ndax la cay fal nga rek ngeen ci mën a gis lay fal nga ci ndab li rek ngeen mën a gis waaye day lu ci waaye mën a wut ci yéen na ko am te lu ngeen ci gis na leen doy ndax sama xasida yi man Ahmadou Bamba bis bu ngeen demee ba tabbi ci biir bàmmeel jëf ju ngeen mos a jëf mu neex yàlla kenn du ko njëkk ci yéen te mu foofa kenn mënu leen fa ñoom xasida yi lu ngeen mos a jëf ci jëf ju neex yàlla rek sama xasida yi moo koy njëkk ci yéen te foofee kenn mënu leen ci ñoom xasida yi sëñ Touba yëkkati kàddoom daal di wax loolu moom ci Ahmadou Bamba kon Serigne Touba li may wax mooy ñu xam ni moom sëñ bi fi darajey mbindam tollu woon moom Ahmadou Bamba ak fi mu ko tollale woon li may wax mooy moom sëñ Touba darajey mbindam fi mu tollu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Ahmadou Bamba ndax sëñ Touba di nee na fu ma mos a yëkkatee sama xalima yonente bi day bég di muuñ day bég di ree yàlla dafay reeroo adhaka rabbi rasulillahi xatimu sayyidallahi yasuru rasulullahi xatimi mawlidihi yadumu lana bisan la fi xayra mawlidi nena tabassumal muxtaaru min jinaasi mun subada biki bakal xanaasi dina sàmm yëkkatee sama xalima yonente bi sallallahu alayhi wasallam dina bég ba ree iblis dina tiit ba jooy sàmm yëkkatee sama xasida yi man Ahmadou Bamba faral aynu kasir alil xidi ila siwaya baakiyan lil fardi haraba min siari iblisul marid wa bi xasaidi yëhtadiyal muy la si Ahmadou Bamba samay xasida yi ci la yàlla di jubale murid yi moom Cheikh Ahmadou Bamba kon ñu ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa mii ak kaddu yamu ñu daan digal
ci ay olof yu leer nañ ñi sëñ Mor ñu teewloo ko bu baax a baax moom Cheikh Ahmadou Bamba ma daaneel ci kaddu yoo xam ni Cheikh Ahmadou Bamba daanoonu ko digal te gisaguñu moom sëñ Touba sëñ Modou sëñ Touba ne yàlla wajaal xayaati nafa li samani na nga def sama dund gi muy njariñu mboolem ñi ma jamonoon tel man Ahmadou Bamba wa xëyri xim waaye wa xëyri xim ja nag moo ci boole ñun wa xëyri xim ak ñeneen ñu dul ñi ma jamonoon tel man Ahmadou Bamba sëñ Touba njariñ képp ko fi indi woon moo ko fi bàyyi woon te moom la fi nekke woon Ahmadou Bamba sëñ Touba dafa mos a wax ku ni wax soxna Faati Samba Diop ñu teewlu ko soxna Faati Samba Diop la sëñ Touba mos a janoon ni ko Faati Samba jamono ngi ñëw de la fay tax a mucc dinaa leen ko wax ngir ngeen jëfee ko jëriñoo ni ko seen jamono day ku ca bëgg a mucc da ngay saxoo juróom yi mooy da ngay jekki noppi liggéey jaamu yàlla loo am doy loo ko sëñ Touba lim bind ci arab ni mu toll li mu wax ci olof no lu ko raw la tollu Ahmadou Bamba bis mu ni sëñ Ahmadou Diaw Paxa dinaa la xamal seen jamono ji ñëw ci kanam ku ca bëgg a mucc nan ngay doxee sëñ mu Diaw Paxa ni ko Mbàkke loolu ne ñëpp ko war a xam mu ni ko da ngay wutiw këyit takkarmal ko ci ak bindukaay yi mu ni ko Ahmadou Diaw Paxa seen jamono ngi ñëw ñett yi moo ci tax a mucc nit ragal yàlla te jaamu ko nangoo liggéey te ñime bi wéet néewu bëgg te nangoo muñ ragal yàlla te jaamu ko nangoo liggéey te ñime bi wéet bari muñ te néewu bëgg loolu la sëñ Touba wax Cheikh Bamba daal di wax ni seen jamono day bàyyil naa leen ñett waaye ñett dina ko fi jëlee sëñ Touba nee na ñett yi ma liggéey ba bàyyi leen ko fi mooy iman ak islam ak lixlaas ak lixsaan nee na waaye day iman muy ngëm yàlla sëñ Touba nee na ab dërëm dina ko fi jëlee muy xaalis bi ngeen topp rek sëñ Touba nee na islam tubaab muy diina ju sell nee na tubaab bi dina ko fi jëlee muy nasaraan yi ngeen jox seen nopp yi law tanassartum la daxaloon naara sëñ Touba nee na ixsaan muy rafetal nee na jigéen ñi dinañ ko fi jëlee ci yéen góor ñi muy ixsaan sëñ Touba daal li mu woowaa bu ngeen nekkee joon jamono di ngeen gis ñett di ngeen ko taw a gis du ngeen gis ren a dàq daaw tamuy dëgg du ngeen gis doom ju gën baayam du ngeen gis mag ju gën rakkam sëñ Touba nee na du ngeen gis yii jamono ma loolu loo xool dal ni su boobaa du ngeen gis yii sëñ Touba daana wax ni dénk naa leen ñett yi man Ahmadou Bamba mooy niyatul xayri jëf lu baax xawlul xayri wax lu baax ak fexlul xayri muy jëf ju baax nee na ku dëkk ci niyatul xayri mooy di yéen lu baax foo toll nee na ku la musa xas dina la tagg ku la musa bañ dina la bëgg nee na ku dëkk ci xawlul xayri mooy foo toll di wax lu baax ku la musa ŋàññi dina la tagge sëñ Touba nee na ku dëkk ci fexlul xayri muy di jëf lu baax ku la musa toroxal rek dina la teral kon Cheikh Ahmadou Bamba yooyu la daan digle moom Ahmadul Xadim kon ñu lax saayuwaat jëm ci yooya gën a jajjuwaat jëm ci mbindum Ahmadou Bamba mii muy xasidaam yi ñu gën a dawaat jëm ci xam naa ne waxtu wi gàtt na bëgg nañuy sëñ Moussa balaa waxtu timis wi waaye sëñ Mor bu ñuy ñëw ci kër sëñ Touba gi moom mooy jotali kaddu yi waaye xam naa ni sëñ bi joxoon na ndigal dee su ko fàtte dara gënu koy farata muy fàttaliku sëñ Lay Njaay ci bis bu tëdd bii loolu war a am loolu moo war a am ndaxte moom jàmbaar ju doon liggéeyal sëñ Touba la xandoor bu demee ci waar wàcc na bisum daal bi mu jàllee sëñ Mor giñ naa ko Cheikh Ahmadou Bamba ma yaakaar damaa wóolooy ma ni ko li ñuy wax l'homme du jour ki nga xam ne nii yaay ki gën a marqué li nga waroon def ci bis bi ma ne ko yow yaay l'homme du jour barke borom Touba ndax dafa takkoon laxasaay doon jànkatu xasida yor lépp bis bi sëñ Touba ko téyel boppam waaye bu doon sëñ Touba ko téyel woon ko ren bis bi day daanu ndax bis bi kat mel na nii lépp lay ko yoroon lépp moom moo ko yoroon koo dem mun la man layee ma ko daan wax koo dem mu ni moo ma daan laaj koo dem mu ni moo ma daan jox kon kooku da doon profito waaye da daan feeñal taxawaayam ci bis bii kon kaddu yooyu mënut a ñàkk ñu jottali ko bu ndigal sëñ bi wàccee rek ñu ñaanal ko kër sëñ Touba gii nag Baye Serigne Seck mais mooy jëwriñ ji ñoo am ci ndigal sëñ Mountakha ak sëñ Moussa Mbacké mais kon bu sëñ Mor ñëwee
mun ta ñàkk waa jotaay bii ñu def ci jaayante bu am solo ngir kër sëñ Tuubaa gii ndax sëñ Tuubaa noonu waccal buyuuti kullaha masajida yow yàlla na nga def mboolem sama kër yëpp na doon ay jàkka te anal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan jàkka yi moom yàllaa ko moom kon kër sëñ Tuubaa gii ñu bëgg ko fii ci dëkk bii na ci ñëpp jaayante de barke borom Tuubaa sëñ Mor mënee su ko ñàkk a wax bàyyi sëriñ mais taxawaay bi mu ci def na ci ñëpp na ko ñëpp amee ndax suuf sañ fa am la fay ñetti kër yëpp jaare ci moom mais jigéen a fukki million ak juróom jigéen a ko jigéen a fukki million ak juróom moom mu def ko ci génne ko ci alalam def ko ca suuf sa waa kër Maam Mour Anta ñii def ci ay jaayante ñoom tamit kon ñun ñëpp bu ñuy jaayante nan def taxawaay yu dëgër a dëgër ñu def ko ci bis bi nag loolu la laaj ndax bis bi ay millions kër gi ay millions yu bëri moo koy defar nan jëm ci jaayante boobu bis bu sëñ bi joxee ndigal sëñ Mor mooy waaw mooy yaatal loolu kon mën naa dox kon dañuy jox sëñ Mor rek mu jottali loolu maa ngi jéggalu nag waaw kon kay kon sëñ bi mun ci amee ndigal ñu jëm ci bis bi addiye ji ñëw mooy ñu defal ko ab jaayante nag defal ko jaayante bu dëgër bisum xasida bi daaw photo bee ni la kër gi war a mel lee mooy maquette bi vidéo yaa ngi daw kër gi moom xam naa ni buñ tegoon 60 millions ci taabal gi doo taxul mu pare daaw bis bi fii dajale nañ fi 200 000 ñeent fukki junni te booba loolu xam nga ni xeebu na ci jotaayu murit nii nañu fexe lu ëpp loola romb ko di dem ñu dajale ko fii barke borom Touba saabu dajee gars yi di jaayante ñii ñaar fukki junni la ñuy génne ñii di génne ñeent fukki junni bàyyi mu laay bàyyi faal mais keroog bi mujjee toog 300 000 francs la yëkkati daal ni maa ko jaayante kon sëñ bi ni ngi dagaan na ñëpp def noonu kon addiye ji na ñëw yaa binta na addiye dox ci soxna yi ku am lu dëgër joxe ko ku xool ba xool amoo lu dëgër la nekk sa poos nga joxe loolu sëñ Mor na góor yàlla yi ñëw day mel ni Baye Serigne sama ndijaay la joxoon ndigal li mu jotli ko manit ma jotaan ndigal ngir jotli ko waaw addiye ji na ñëw sëñ Mor li daa mel lew na ma de ma jaayante ko kon na ñëw na addiye ji ñëw nan def yi fi Baye Fall barke borom Touba Baye Moulay mi ñu ngi koy sargal Baye Blay Mar Diop docteur Cheikh Dieye ñoom jaayante yu mag lan def ci yëf yi jaayante yu mag a mag a mag barke borom Touba na ñëpp jaayante ñoom Mouhamed Dieye njàng na ñëw sëñ Maam Samba Baal mii moom Baye Serigne Karag nee na ko yaay sunum Cheikh Béthio Maam Samba Baal moom mii bis bi saa bu ñëwee nag wu rëy wi nuy rey fii moo koy jënd di moom Maam Samba mii te jëm bis kër gi ku joxe mu joxe ku joxe mu joxe na ñëw gaa yi waaw sëñ Modou na ñëw na lu xasida yi ñëw na ñëpp ñëw ba sëñ Cheikh Mbacke si ñu ngi lay siyaare bu baax sëñ Moustapha taalibe Cheikh yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax ñoo bokk yëf yi waaw kay na ñëw na yëf yi ñëw sëñ Mor yëf yi daal la fi daje woon daaw Baye Serigne danoo bëgg mu weesu ko ñaari yoon ñeent fukki junne fi daje woon dañoo bëgg mu weesu ko ñaari yoon loolu lañ bëgg kon na yëf yi ñëw barke borom Touba sëñ Touba mi tax ñu tal ko moom la ñuy laajal de kooku moo nooyal lal yi nii nal booli mu Ahmadou Bamba te tibbul te dul sexul moom sëñ Touba da doon weet muy metti di ko jàmbat mu di nu faggul lu neex ci ñun moom sëriñ bi na yëf yi ñëw na sunu yaay yi ñëw sunu baay yi ñëw soxna yi ñëw bu ko kenn rate de barke borom Touba bu ko kenn rate na ñëpp ñëw bu doon fi nga toog benn 100 francs képp nga yor fexeel ba bu mu mooy jëf ji bu mu ko mooy na ñëw
waaw na ñëpp ñëw na ñëpp ñëw Baye Omar ñu ngi koy sant bu baax a baax mooy jëwriñ ñu tuut tànk yi ñun ñiy jàng xasida waaye jëwriñ la ci liggéeyu kër gii nii na ñëpp ñëw magi taalibe yi ci ànd ak Baye Serigne mais ñu ànd ci ñoom Baye Moudou Baal Baye Mbaye Gonga Ndiaye ñoom sëñ Mori imam ñii ñoom ñëpp ñu ngi ci biir liggéey bi ak sëñ Galas Fallu Galas Saw male di ci jëf ay jëf yu am solo kon nag ñetti fan yu nekk dañuy daje kër Baye Serigne ba yenn gaay yi di jeexoo ngir waxtaane yëf yi kon yow mi nga xam ni mënoo ñëw sa loxo war naa ñëw ci jëf ji na àddee ji takku rek dañuy jéggulu sëñ bi bu baax a baax waaye nag ci ndigalam rek la ñuy dox daa waroon a yeweeku ak sa sëñ Abdou Karim Ndiaye moom it mu bokk ci ñi taxawu liggéey bi waaw danaan sant bu baax maa ngi sant moom mu ta sawi fu ne dañ ni ku ma weesoogul rek sant goo déedéet maa ngi sant rek déedéet i'malu ahla Daawuda sukura yéen waa kër Daawuda cant gi ngeen wax seen làmmeñ jëfe leen ko ci yéen cër cant dëgg mooy jëf da ngay jëf lu wane ni yaa ngi sant yow waaw bu ñuy sant sëriñ bi nan jëf rek kër gi nituk diine ku jóge fenn ak foo mën di jóge boo ñëwee war naa mel noo xam ni ca biir lañ lay dalal muy kër sëñ Touba gee di kër lislaam bëgg nañ koo defar ba nga xam ni bu sëñ Muntaxa noon cëpp ci kër gi dëkk bii ñu ni ko sa kër a ngee di kër si Ahmadou Bamba sa maam na ñëw kër gi bu sëñ Babacar Si Mansoor wala doomam ñëwoon cëpp ci dëkk bi des na ko joxoñ ni ko sa kër maama ngee caabi yaa ngi nii noonu la tollu de moo tax na ñëpp ñëw barke borom Tuubaa ma seetaan ma ñeetaan na ñëpp ñëw rek na yaatu bu baax a baax na yaatu ñu dox ci jëf ci bu baax a baax waaw loolu moo war a am na yaatu ñu dox ci jëf ji na yaatu bu baax a baax Baye Serigne ñi ngi koy ndokkeel bu baax a baax ndax moom moo jiite yëf yi moo jiite liggéeyub kër gi ànd ceeg sunu wayjur yu baax yi ñoom Baye Moulay ak ñoom Baye Ablaye ak jërëjëf sëñ Modou waaw jaayante bi waaw ab lu xasida yi sëñ Mor waaw ñu waajal waxtu wi ñu waajal nee nañu waajal timis ji waaye ab lu xasida yi waaw ñu jekkas ni ko sëñ bi fii lay julee waaye ab lu xasida sëñ Modou nee nañu jaayante bi fi Baye Serigne Seck mais def ñu leeralaat ko Baye Serigne danoo jënd benn terrain wu 4 mètres kër sëñ Touba 15 mètres carrés tuuti na ci Baye Serigne daldi ni 15 mètres carrés tuuti na ci kër sëñ Touba dañ koo war a dolli ni am naa fële kër te foofa booba ñu ngi jaayee kër yi 5 millions ci kër Alaaji Maam Moudou Anta gii am kër gu fa sës mu wax imam Mori Male ni ko danoo bëgg nga wecci ñu kër gi man sama kër gële laay joxe imam Mori mi ba bay rakkam ñoo ko moom Baye Serigne jox addiye jëmmi kër googu ñu weccee ko kër gi sës ci kër sëñ Touba gi muy 30/15 ñu ni waat lii de tuuti na ngir kër sëñ Touba kër sëñ Touba daal war naa mat 30 mètres carrés ñu seenaat fa ñaari pàkk yu jaay ñu ni 9 millions lañ koy jaayee waaye booba Baye Serigne da doon yoxoosu ngir def ko nag ndax wootu woo mag ñi ñu bëree bëri kenn yëgu ko ci woon waaye da doon njëkkantoo moom Baye Serigne ngir yoxoosu ngir def loolu daal di dem génne 9 millions muy juróom-ñeenti millions daal jënd ñaari pàkk ya génne juróom-ñeenti millions jënd ñaari pàkk yooyu mu sëf fa
muy 30 mètres carrés moo tax keroog bi ñu dajee nee naa ko bàyyi sëriñ sunu bàyyi dañ leen a yoxosu de ba jëf tàmbali bi waaye ban ci jógee ñoom ñii ñu jëf ay jëf yu rëy ak ay jaayante góor yàlla yi teew fi moom am na fi kilifa yoo xam ne li ñu dagaan ci ñoom mooy ñu taxaw jaayante lu dëgër a dëgër waaw loolu la ñuy dagaan waaw sëñ daam baabu ñi ngi lay déglu sëñ Ousseynou ñi ngi leen di déglu ci kër gi ñi ngi tuub nag ci kàddu gi ñu ko yëkkati ci rajo bi waaye ñi ngi leen di déglu ak ñëpp kon sëriñ bi nee na yaram nee na ngeen gaa yi yeesal jotaay yi joxe waxtu sunu borom wi waa kay noonu la demee xaana waxtu salaam waa des di abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ kon nag jërë ngeen jëf yàlla kattan leen